السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. دلن ak jàmm ci sunu bindu bu njëkk ci sunu leçon bi njëkk ci njàngum arab niñ ko baaxoo defee ak niñ ko baaxoo waxee ku wax làkk wax ay baat te baat yooyu day baaxoo composé woo ci ay xaraf te xaraf yooyu làkk bi nga xam ne moom nga bëgg a man faaw nga man xaraf yi nga xam ne mooy cosaan li te ku wax arab xam ne day tënku ci ay baat te baat yooyu it li koy composé mooy ay lettre yooyu mooy alphabet arabe ñu di ko al abjadiyatul arabiyya xuruf yooyu nag li ci jiitu mooy alif ba ta ñu répété ko alif ba ta za jim ha qa dal zal ra zay sin shin sod dad ta za ayn ghayn fa qaf kaf lam mim nun ha waaw ya hamza xuruf yi nag moo nekk noonu dañ ko war a mën a wax normal ba nga xam ne fépp fuñ ko gis danañ ko mën a tudd te duñu am benn jafe-jafe loolu nag li ñu koy may mooy ñu koy répéter ay yoon waaye tamit da ngay bàyyi xel ne xuruf yooyu bokkul ak yeneen yi nga xam ne comme yeneen alphabet yeneen làkk yi ndax bu dee ci arabe bi des fois nga dikk fekk benn lettre bi ñu maas ko ci kaw mu doon a ñu maas ko ci suuf muy i ñu maas ko long ci kaw muy u ñu maas ko nekk muy e waaye yooyu yëpp dinañ ko jàngale ci biir leçon yi incha allah mais li jiitu ci njàng bi nag mooy fexe ba xàmmee xaraf yi maanaam xaraf bu ci nekk nga xàmmee ko ba foo ko gis xam ne bii mooy alif bii mooy ba bii mooy taa bii mooy za comme noonu nga xàmmee benn par benn ba foo ko gis nga xàmmee ko mën koo tudd ci biir xuruf yooyu nag am na ci yoo xam ne jaawale ko yomb na lool mooy yi ngeen gis muy dood ak daal ak dood wala muy siin ak shin ak ayin ak ghayin moom mën nañ koo jaawale ci tudd waaye bii nag dafa nuroo ci bindin waaye bokkuñ muy fa ak qaaf ba tey ra ak zaay ñoom it dañoo nuroo ci bindin waaye bokkuñu nuñ leen di tudde ba tey xa ak hë ñoom it bokkuñu nuñ leen di tuddee waaye dañoo nuroo nuñ leen di tuddee waaye bokkuñu xa ak hë kon loolu moo doonoon leçon bi njëkk ci njàngum arab ñu leen di wax ko am question mën nga ko jàllale ci commentaire yi jërë ngeen jëf